te bés yooya mbooloo mu rëy amaatoon na te amuñu woon lu ñu lekk. noonu Yeesu woo taalibe ya ne leen, yërëm naa mbooloo mi ndaxte toog nañu fi man 3 fan te amatuñu lu ñu lekk. su ma leen yiwee ak seen xiif dinañu tële ci yoon wi ndaxte am na ñu jóge fu sori. taalibe yi tontu ko, waaye fii àllub neen la, fu ñuy jële lu doy ngir dundal leen? Yeesu laaj leen, ñaata mburu ngeen am? ñu ne ko 2. noonu Yeesu sant mbooloo mi ñu toog ci suuf. mu jël 2 mburu yi, sant Yàlla, damm leen, jox leen taalibe yi ngir ñu seddale leen mbooloo mi. taalibe yi def ko. amoon na fa it tuuti jën yu ndaw. Yeesu jël ko, sant Yàlla, wax taalibe yi ñu seddale leen itam mbooloo mi. noonu nit ñi lekk ba suur. ba noppi taalibe yi dajale 2 dàmba yu fees ak damit yi ci des. ña ko fekke nag matoon nañu 4,000 góor. bi ko Yeesu defee mu yiwi leen, daldi dugg ak taalibe ya ca gaal ga dem ci wàlli Dalmanuta. noonu farisiyen yi ñëw di werante ak moom. ñu fexe ko fiir ba laaj ko kéemaan gu jóge ci asamaan tey firndeel yonentam. waaye Yeesu bind ci xolam ne leen, lu tax nit yi jamono ji di laaj kéemaan? ci dëgg maa ngi leen koy wax, duñ jot genn kéemaan. ci kaw loolu Yeesu bàyyi leen, duggaat ci gaal gi di jàll dex gi. taalibe yi nag fàtte woon nañoo yóbbaale mburu te amuñu woon lu dul benn mburu ci gaal gi. noonu Yeesu artu leen ne, wattu leen te moytu lawiru farisiyen yi ak ñi far ak buur bi Erod. taalibe yi nag daldi werante naan, nun di indiwaale wuñ mburu. waaye Yeesu yëg loolu ne leen, lu tax ngeen di werante ci li ngeen indiwaalewul mburu? xanaa gisaguleen te xamuleen? ndax seen xol dafa fat ba tey? ndax ay gumbaay njàccaar ngeen te seeni nopp naqari? xanaa fàttalikuleen bi ma demee 5 mburu ya ngir 5,000 ña? ñaata pañe yu fees ak ay damit ngeen ca dajale woon? ñu tontu ko, 12. Yeesu neeti leen, te bés bi ma demee 2 mburu yi ngir 4,000 ñi, ñaati dàmba yu fees ak damit ngeen dajale woon? ñu ne ko 2. noonu Yeesu ne leen, ndax seen xol dafa tëju ba tey? ginnaaw loolu ñu ñëw ci Batsayda. foofa ñu indil Yeesu ku gumba di ko ñaan mu laal ko. Yeesu nag jàpp loxo gumba gi yóbbu ko ba génn dëkk bi. mu def tiflit ci bëtam, teg ko loxo naan, ndax gis nga dara? waa ji xool ne ko, gis naa ay nit ñu mel ni ay garab te ñu ngi dox. kon Yeesu laalaat bët yi, gumba gi ni xefeet daldi wér ba gis lépp bu leer. ci kaw loolu Yeesu sant ko mu ñibbi, ne ko, bul dugg ca dëkk ba. bi loolu amee, Yeesu ànd ak ay taalibeem dem ci dëkk yi wër Sesaare bu Filip. bi ñuy dem nag mu laaj taalibe yi, nit ñi lu ñu wax ni man moom laa? ñu ne ko, am na ñu ne yaa di Yaxya, ñeneen ne Iliyaas, ñi ci des ne yaay kenn ci yonent yi. noonu Yeesu laaj leen, yéen nag ku ngeen wax ni moom laa? Piyeer tontu ko, yaa di almasi bi. ci kaw loolu Yeesu dénk leen bu wóor ñu bañ koo wax kenn. booba Yeesu tàmbale na leen xamal ne doomu nit ki war naa sonn lu bari. njiit ya, sëriñ su mag sa ak xutbakat ya dëdd ko, ñu rey ko,
mu dekki ci 3 fan noonu mu xamal leen mbir mi ba mu leer nàññ. bi ko Piyeer déggee mu woo ko ci pegg daldi ko yedd waaye Yeesu gestu gis yeneen taalibe yi mu daldi yedd Piyeer ne ko sori ma saytaane yëfi nit ngay fonk waaye du yëfi yàlla. noonu Yeesu woo taalibe yi ak mbooloo mi ne leen ku bëgg a topp ci samay tànk na bàyyi boppam te gàddu bant bi ñu ko war a daaj door a topp ci man. ndaxte koo xam ne bëgg nga rawale sa bakkan dinga ko ñàkk waaye ku ñàkk sa bakkan ngir man ak ngir xabaar bu baax bi dinga ko jotaat. ndaxte moom àddina sépp lu mu jariñ nit bu ñàkkee bakkanam te nit lu mu war a weccee bakkanam. ku ma rus a faral te nanguwul samay wax ci kanamu niti jamono jii ñi fecc seen kóllëre ak yàlla te topp bàkkaar doomu nit ki dina la rus a xam bés bu ñëwee ci ndamu baayam ànd ak malaaka yu sell yi.